ñun kenn du xam suñu garab ba nopi di am gatché ci jigen dédé mbokki adina may leen mo nop ma xibar leen ki yalla may xam xam ci walum ngora waw ci walum ngora li tasker yi tay serigne abib dia borom goru salum gawa yegg mom jeexna ci mim rew yow mi di sey tay gawa egg wala ngay nek ak sa soxna di gawa yegg sa bop wala nga new katan boko sey ki ak sa soxna du content ci yow tay tele ak bon musiba la daw sil gaw setti jëm ji keman la ci walum ngora tayit li ci gëna doy war moy garab bi dalay lek lo di la nelaw lo di raxa sa dere bi ba mu set wetch te gis nga bo séré ba nga jëfëndiko goru salum bi yow mom douce wa rek da ngay dem douce par force tay goru salum ak efficace yamul fofu de serigne abib dia borom goru salum borom keman gi day listé xaar yow mi jaxlé bëgg liggéey yow mi bëgg am soxna wala nga bëgg am jëkër yow mi di tit fo toll wala lo yaakar mu tass setil gaaw serigne abib dia borom keman borom goru salum mo ci mbokki roy de nurok pire serigne abib dia borom goru salum mun nga ka wo ci whatsapp bi 77 378 78 18 mun nga ko fekk ci parcel unité 9 genn na yob ben jeeg bu bax double mala go xamne ken xamono mu toll
mané ko na sande ak sa bay mouni ma ñëga kër ah xam daam xam ak ko nek na la da ko jàpp way yow mo mo ñang koy defal té ci biir nek ba mané ko ki mo lu melni ma dama lay wacce dama jott ci ko ni ma doom haram lan ñëga ci biir nek ba mané ma lu me xalé bu jigen mané ko fon wala laaj ko da nga da ko nan mané ba musuma gëm ni awra dina tax doom saga baye bété doro man dama lumbe tay kanamam gi ni mako gisse ki buma hésité won mu door ma bar ci bop wala mu door ma arama wacc han Tu. Sawaka. Kai. Kai kai. Kai. Mounou ma kanyé lek. Kanyé na paré. Mounou ma kanyé lek lapol. Sen xex mi dafa gaw dé. Mounou mi lapol la dé. Defon na sen xex bi dina gëna yag ni. Mounou ko moko jangalé. Bon sa la. Mo xana pot bi yepp la nan ci ben yoon mo xam mu nu ko way mu gis mu ma fakka mu nu fakka yalla mu yaaka la ka yalla nam ci meeku len ci meeku len ah li ki mu nu te bopam ci meeku li mu nu te bopam man nu be nan ci bop rek ci mo man nu be ko ba da la way way da la mu nu be mu nu Terima kasih.